gerund. Gerund means the ing form. Ok, gerund en anglais tey moom lay jàngale mooy comme ça li ñuy wax ing form mooy bu verbe bi mujjee ing moo tax ñu nekk ing form as a subject. léegi dama indi tey fi mu nekkee sujet maanaam fi nga xam ne dafay nekk gerund dafa nekk sujet. par exemple boo jël lu mel ne smoking mooy tux quoi tux. Smoking is dangerous. Smoking is dangerous mooy tux maanaam dafa dangereux quoi. Smoking is dangerous. Pon ing form bi fii dafa nekk subject because dafa commencé phrase bi. Smoking because to smoke la ñu wax en anglais waaye boo ne smoking pon dafa nekk gerund. Ok, smoking is dangerous tux dafa dangereux. Driving carefully is the only solution to avoid an accident. Driving carefully is the only solution to avoid an accident. xam nga to drive en anglais mooy dawal mais driving dafa nekk gerund maam dawal ndànk c'est la seule solution pour nga moytu accident daal. Driving carefully is the only solution to avoid an accident. To avoid mooy moytu quoi. Ok, léegi after certain adjectives après yenn adjectifs yi daal da nga utiliser gerund mooy the ing form. Ok, bon par exemple boo ne he is good at speaking English. Good at boo ko amee verbe bi war a ñëw donc ing form lay doon right. He is good at speaking English moom ay na ci wax anglais. I am glad mooy happy mooy kontaan. I am glad about getting a new job so close to home mooy kontaan na maanaam ci am liggéey bu bees boo xam ne dafa jege lool sama kër. alright, comme ça nga am foo xam ne maanaam liggéey boo xam ne sorul sa kër daal. I'm glad about getting a new job so close to home. Close mooy jege quoi jege loo xam dafay jege trop daal. ok, we got tired of hearing the same story again and again. We got tired mooy dañu sonn daal di dégg maanaam même histoire bi maanaam daal danoo sonn tay ci dégg même histoire bi à chaque fois daal xam nga. We got tired of hearing the same story again and again. Again and again mooy yoon yu bëri daal mooy sonn nañ trop daal moom tay ci di dégg même histoire bi daal xam nga muy répété wu ñu koy dégg ko déggaat daal ba mu booy suñu nopp comme on dit. So we got tired of hearing the same story again and again. Voilà, again and again mooy plusieurs fois quoi donc loo xam da nga koy répété.